bu ñu demee tey bay attaqué Ousmane Sonko ne dañuy ñëw ci Sëñ Mountakha dëgg la de ndax kilifa kuy ñëw ci sa kilifa rek mën naa ne la kon am na lu mu la rusee te ju ñoo jàpp ne tey jii bu ñu ñëwee ci Sëñ Mountakha bu waxee ak sa Ousmane Sonko yàlla dinañ def tawfeex mais damay ñëw foofu rek def fi benn point d'interrogation mooy que Serigne Mountakha Bachir maa ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam ak mboolem xalif généraux mais damay bëgg ñuy bàyyiwaat xel parce que tamit kilifa la te tamit am na yoo xam ne si ni moom xaju ci te mbiri politique yi su ma sañoon dañ ko ci génne ba mu set wecc dafa tooñ te dafa tooñ kilifa koo xam ne si ni ay junni nit ñoo ko yaakaar ñoo nekk ci ginnaawam dama ko waxee noonu la waaye ëpp na ko. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp gi ak bàyyi xel gi saa bu nekk ci seen chaîne bii di 5M TV tey ñu dikkaat ak yéen ànd ak borom xam-xam boo xam ne macha allah yàlla may na ko lool mu nekk koo xam ne itam ndaw la waaye itam di jariñ askan wi moo tax tey jii ñu def suñu jéego fekk ko ci këram fas yéene seq ak moom waxtaan ci li nga xam ne ma ngi cay yëngu waaye itam. ci jamono ji tolluwaayu réew mi li nga xam ne Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi koy coow jamono ji xam naa duñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi kon sëriñ May mën nga nuyoog ñi lay seetaan. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rabbi hali sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. maa ngi nuyu mboolem xalif généraux di nuyu ahlu gi ma bokk muy Darmanko maa ngi nuyu ki ne ci bopp bi ba wàcc ci suuf di nuyu waa 5M TV Seexuna maa ngi lay nuyu lu bari di leen ziare bu baax a baax a baax fas yéene am ak yéen waxtaan. macha allah sëriñ May xam naa dañu guddal dañuy dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi xam naa jamono ji yëg nga coow li nga xam ne jamono ji Sénégalais yu bari ñu ngi koy coow jamono ji mu jëm ci mbirum Bah Diakhaté yëkkati ay kàddu daal di koy jëmee ci ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko wax ci ay kàddu yu ñaaw jëmee ko ci moom mu di borom ñaari tur yoo xam ne daf ko jiiñ tax jamono ji ñu jàpp ko yow ba nga déggee loolee yow ban jàngat nga am ci mbir moomu noonu. waaw jërëjëf mbir mi maanaam jàngat bi ma ci am muy que Bah Diakhaté def na erreur bu mag ndax nit ki bala nga koo jiiñ dara day fekk boo nga gëstu ko ba mu leer ndax loolu la diine wax bu leen jëlee benn information nag di ko joxee te gëstuwu leen ko dafa tooñ te dafa tooñ kilifa koo xamante ni ay junni nit ñoo ko yaakaar ñoo nekk ci ginnaawam dama ko waxee noonu la waaye ëpp na ko dem sosal ko waxal ko loo xamante ne ni dara du ci dëgg parce que Ousmane Sonko ñun nit ñi biñ ko xamee ba tey xamuñu ko ci ay caaxaan am na ay kilifa yu fi jaar yoo xamante ne ni sax bari na lool ay alxuraan rek mënuñu ko wax ñoo xamante ne ni ay kilifa lañu woon ci réew mi bu ñuy wax alxuraan ji wala ñuy wax ay xasis da ngay gis dañ koy jaxase Ousmane Sonko da nga koy dégg ci plateau yi wala nga koy gis muy wax alxuraan ju set wécc kon kooku du ab jaahil ku jàng la te yaakaar naa mbirum góor jigéen moom yooyu bokkul ci ay mbiram ndax boo gisee ni muy doxalee depuis ba mu nekkee ci opposition bi ba léegi di rayante di bëgg Sénégal jëm kanam kooku du dugg man gaw ma ne kooku kuy dugg ci ay mbirum góor jigéen la. Bah Diakhaté dafa juum. te tamit yoon def na liggéeyam ndax jàpp nañ ko waaye la ma jàpp ne moom erreuram la ak maanaam bëgg siiw ak bëgg nekk opposant moom tax ngay dugal sa bopp ngay def yoo xam ne seen yu doye di la parce que moom kilifa la ak njabootam dañoo nekk ci ginnaaw moom Bah Diakhaté moom bu ko daray at na jaral ba muy taxaw di waxal nit ki loo xam ne seen dul dëgg la dafa tooñ waaw loolu laa mën a laa xam ne xam naa ko ci seen diggante ñoom ñaar mbirum Mame Makhtar Gueye bi yaa ngi koy dégg ndax ñi ngi wax ne mi ngi attaqué Ousmane Sonko ba wax sax day ñëw ci Sëñ Mountakha maanaam noo gisee Mame Makhtar Gueye Jamra jamono ji ñu mu taxawee ci mbirum kii. waaw loolu maa ngi koy dégg tamit Mame Makhtar Gueye Jamra maa ngi koy dégg moom it vraiment
nit ku ma joxoon cër la koo xam si maa ngi ko doon bàyyi xel bu baax. waaye li may wax rek politique mooy yàq nit ñi parce que dañuy dugg ci léegi dañ ko defatul ngir yàlla dañ koy def ngir politique. Jamra googu léegi dañ koy def ngir politique dañoo deful rek te yàlla dong tax bu ñu demee tey bay attaqué Ousmane Sonko ne dañuy ñëw ci Sëñ Muntaxa dëgg la de ndax kilifa kuy ñëw ci sa kilifa rek mën naa ne la kon am na lu mu la rusee te dañoo jàpp ne tey jii bu ñu ñëwee ci Sëñ Muntaxa bu waxee ak sa Ousmane Sonko yàlla dina def tawfeex mais damay ñëw foofu rek def fi benn point d'interrogation mooy que Serigne Mountakha Bachir maa ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam ak mboolem xalif généraux mais damay bëgg ñuy bàyyiwaat xel parce que tamit kilifa la te tamit am na yoo xam ne si ni moom xaju ci te mbiri politique yi su ma sañoon dañ ko ci génne ba mu set wecc parce que tamit waroo fekk kilifa gu toll ne Serigne Mountakha Bachir nga koy wax yu doyadi yu ñàkk fayda surtout ba ciy dugal affaire yu mel ne affaire góor jigéen ak xeet yooyu noonu su ma sañoon loolu mën nañ koo lijjanti seen biir amicalement te bañ cee dugal Serigne Mountakha Bachir parce que loolu ay jafe-jafe lay indi nguur gee jàll yu ci bëree taxal nañ ci sëñ bi dem ba ci indi ay affaires yu doyadi di ci wax kon loolu man dama ne nguur gi kon waruñu ciy jéem a dugal sax kilifa gi waaw nañ ko lijjanti suñu biir ñu lijjanti ko mbiri yam fa mu war a yam mais buñ ci dugal ay kilifa ay Serigne Mountakha yooyu loolu na yam ca ña passé woon ña fa defoon est-ce que ñoom bëgguñu maanaam am dëgër laay rek moo tax ñu ñëw ci mais buñu dëggee dëgër laay am fu ñu ko mën a amee fu bari mais nañ bàyyi xalif généraux yi nañ leen bàyyi ñu dund ñun liñ bëgg parce que ñu ay kilifa diine lañ Serigne Mountakha koo xamee seen ni amul jot du nelaw guddi ndax lépp jaamu yàlla rek suñu borom bi tabaaraka wa taala kon kooku waroo koy dugal ci yu ñàkk fayda yi dama ne la passé na instant bi liñ toll nii dañ ko war a avancer parce que tamit gisuma lu fi jar ñuy ñëw ci Sëñ Muntaxa di ko wax ak mbir yu mel noonu parce que tollaguñu foofu. tollaguñu foofu moom ba waa Jamra nañ xam fi ñu war a yem. mais jërëgul ñuy ñëw ci Sëñ Muntaxa di ci wax ak yooyu ndax Ousmane Sonko gisuma loo xam ne si def na ko fi loo xam ne si nit ñi waroon mën a taxaw di ci wax. ba mu faloo ak léegi 2 mois lañ fi falu mook Bassirou Diomaye Faye présidence maa ngi koy nuyu lu bari. kon donc jërul daal ñuy yaakaar naa ñuy sonal seen bopp di kërti parce que boobaak léegi yàggugul nañ leen bàyyi ñu liggéey. macha allah Serigne May ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko wax na jëm ci li nga xam ne moo di wàllum dund gi Sénégalais yu bari di xaar changement wala di xaar dund gi wàññeeku ndax maanaam gisoo ne jamono ji Sénégalais yi dañoo yàkkamti wala itam da nga ànd ci maanaam ñu taxaw temm pour changer dund gi. yow ban jàngat nga am ci loolu noonu. xam nga Sénégal dafa naqaree waxee parce que tey boo dee wax ci lu mel ne dund gi wala ngay wax ci gouvernement bi ngay wax ci ñoom ak dëgg rek dañ naan yow da ngaa far or nga faroo man dëgg rek moom moo tax may wax parce que alxuraan dafa wax ne xul lil haqq walaw kaana murran nit nag mënoo koo jiital pare di ko fakastal parce que te instant bi ñi opposé wu dafa bari te ñoom ñoo wax ne danañ wàññi dund gi te bañ faloo ak léegi 2 mois rek mën naa ne ci lay toll parce que ñu ngi faloo woon ci koor gi boobaa léegi ay 2 mois presque ci lay toll ne mat na ko sax voilà. waaye léegi nag li ma bëgg mooy ñu bàyyi leen parce que koo xam si war naa def 5 ans. amagul lu dul 2 mois 5 ans boo ci génnee 2 mois du dara kon dañ leen di bàyyi ñoom dañu gëm lu ma gëm ne ñoom dañu wàññi dund gi loolu dama ko gëm. man am naa ngëm-ngëm bi te loolu laa yaakaar parce que nit borom ak njaboot laa. te tamit bu ñu ko wàññi woon tey dina ma arrangé mais boo gisee cool yi di bari mooy ñi nga xamante ne ni dañu ànd ak nguur. kon daal ñi nga xam ne ñooy opposé wu ñooy wax kàddu. ñooy wax waaw kay effectivement ñoom ñooy wax parce que ñoom ñooy sonal seen bopp te instant bu ñu sañoon. Sénégal bu ñu sañoon nguur gi dañuy échec mais nag nan ngay nekk ci ak gaal gi dem nekk ci biir géej gi dem ba ci digg géej ga. ngay bëgg gaal gi suux loolu nan la mën a nekkee. te yow yaa ngi ci biir gaal gi toog. loolu warul mën a nekk ñoom daal dañoo bëgg Ousmane Sonko maanaam daal di dugg ci ay ndëgg sarax moo tax saa bu nekk ñu koy wax Ousmane Sonko président Diomaye Faye bu ñu sañoon tey ñoom ñu échec. bu ñu sañoon tey ñu échec mais lépp Sénégal lépp ñun ñoo ko bokk kon nit ki waroo bëgg moom muy échec tax su ko échecee yow nga échec parce que dund gi bu ñu ko wàññee. arrangé wul ñu voteloon Diomaye la arrangé wu leen de. déedéet ñëpp la arrangé Sénégal gépp même ki voté le président sax dafa la arrangé. kon kooku waroo di bëgg muy daanu. te damaa gëm na ñoom dañu wàññi dund gi incha allahu rabbi. am nga ci yaakaar waaw maa ngi koy xaar ci ñoom te loolu xam naa ne gëm naa ne dina am incha allahu rabbi. waaw jamono ju neex lañuy jëm ci kanam incha allahu rabbi. macha allah Serigne May maanaam li ëpp solo sax ba tax ñu ñëw fi mooy li nga xam ne yaa ngi koy baaxee ñi nga xam ne ñoo di askan wi te nga koy yëngu mu di wàllum ñaan waaye itam médecin traditionnel bi nga xam ne yaa ngi cay def liggéey bu am solo
moo tax tey ji ñu seet si la sëriñ May jamono ji boo xoolee feebar yu bëree bëri daal nay sonal askan wi bi ci gën a ràññeeku sax bokk na ci li nga xam ne moo di hépatique B boobu nga xam ne jamono ji sonal nañu bëree bëri sëñ bi dikkal ñi ci li nga xam ne moo di feebar bi di hépatique B maanaam ban feebar la ak maanaam daal yow jamono ji nan ngay traité mbir moomu noonu. waaw jërëjëf. hépatite B feebar bu sonal askan wi la soo nee lan mooy hépatite B benn feebar la boo xam ne ci xol ci kii lay nekk ci res lay nekk. feebaru res la maanaam li ñuy wax foie. feebar boobu sonal askan wi boobu maladie la boo xam ne ñi muy dal bari na lool. hépatite B feebar la boo xam ne ci res lay nekk moom la ñuy wax hépatite B. hépatique B dafa nekk feebar boo xam ne dafay nekk ci res maanaam bëgg nañoo xam maanaam luy joxe hépatique B bu ko defee askan wi mën koo bàyyi waaye itam boo ko amee nan ngay doxalee. waaw kay jërëjëf hépatite B li koy joxe dafa bari. mën naa ci limal tuuti rek benn ci lu mel ne yooyu nit ñi tëdd. nan ci boo tëddee ci ay yoo. waaw yoo dafay joxe hépatite B. parce que yooyu soo tëddee tey lu ma téeméeri yoo màtt la. kooku mën nga jël feebar. sibiru bu chronique aussi tamit dafay joxe hépatite B. lu ci mel ne nuñ ko waxee sax bouillon yi ñuy lekk nii. bouillon yi ñuy lekk. muy que ça soit lu mel ne ay ceeb. yooyu noonu xeet yooyu di bouillon yi. mooy safali rek mooy safi rek. waaw mooy safali am na yoo xam si bëgguma tudd seen. parce que xam naa li nga wax waaw am na yoo xam doo ci mën a jaar. xam naa li nga wax mais yooyu day joxe hépatite B te loolu moo ëpp. li ciy joxe hépatite B loolu moo ci ëpp. bari na yoo xam mënees na ko cee lim mais dañ leen di dama lay yamal foofu rek ne la xamal ne la lii dafay joxe hépatite B. am na tamit aussi tamit loo xam da koy wàlle. luy wàlle hépatite B am na lu koy wàlle. lu mel ne brosse à dents. su fekkee ne nit ki dafa brosse nga brosse ci brosse à dents bi daf lay wàll hépatite B fekkee nit ki doo ko amee. kon ci deret lay wàllante. ci dafay ñëw ci nit parce que nit ki mën na ko am. mën na bañ a nekk sax ci deret mais nit ki mën na am hépatite B. nga brosse mu wàll hépatite B bi. ñi nga xam si dañuy tux ak tux mu mën a doon daf lay jox hépatite B. ñi nga xam si dañuy naan am ñol maanaam xeeti naan yooyu ñuy naan yu bon yooyu nga xam si day sonal nit ñi. ñooñu koy naan xamal ne loolu tamit dafay joxe ay la ñuy wax hépatite B. bari na yoo xam si ni daf koy joxe te feebar la boo xam ne booy xool Sénégal 100 personnes yoo jël xam ne 90 personnes yëpp dañu amee hépatite B. kon daal li mën a ji loolu bëri na ci réew mi feebar la boo xam ne bëri na ci réew mi. hépatite B. est-ce que yow moom di wax sax amee woo ko. amul koo ko amewut Sénégal mën naa ne la booy xool que 100 dama ne la 100 personnes yoo jël 90 personnes yëpp dañu amee hépatite B. te feebar li muy rey dafa bari. li muy rey dafa bari feebar bi. Sénégal gi yëpp presque booy xool ñi ci faatu nii. xanaa lu nekkul ci soog a xeer yooyu. mais en général ñi ngay gis ñiy faatu ñëpp hépatite B moom moo leen rey. moom dafa gaaw a rey wala. dafa gaaw a rey wala day yàgg ci yow dog laa indi problème wala da ngay ñëw rek daal lay kii. c'est que feebar hépatite B. moom lañu wax moom lañ naan feebar jaune ñi naan ko pays. mais feebar la boo xam ne. mën na nekk ci sa yaram. benn virus la boo xam day dox. bu xasee ba laal sa foie bi yaa ngi commencé am ay problème mais avant que muy laal foie bi tamit da ngay gis ne di nga jàmbat parce que sa bopp dina metti koo gis boppam di metti wala biiram wala ay tànkam yaramam di metti xamal ne kooku mi ngi commencé di am trace hépatite B. maanaam bopp bi metti lu bari wala bopp bi metti lu bari biir bi aussi tànk yi xeet yooyu noonu ki muy dal rek say ba nga def analyse ñu xool la ba xam amee nga hépatite B wala déet ñi ko amewul dama ne la bariwul trace bi nga gis ñoo xam ñu bari trace yu hépatite B lañu amee mais hépatite B virus la moom day dox parce que ci foie bi la jëm te bu xësee laal sa foie bi yaa ngi dugg ci li ñuy wax cancer boo xësee amee cancer faj ko problème lay doon yaa ngi dégg li may wax ne chaque jour rek dama ne am na bari na ci ay móor yoo xam ne sax réew ma lañ nekk dañu na indiwaat Sénégal parce que dañu dem ba hépatite B bi sonal leen ba laal seen foie bi parce que hépatite B benn ndox la boo xam ne ci sa foie bi lay nekk day tëmb. kum dal bu demee bu commencé laal foie bi ni nga koy gën a yëgee sax mooy que da ngay gis da ngay tur ndox muy jaune. wala sa biir bi danay gonfler. da ngay jeex aussi tamit da ngay doo mën a pour nga dox lu mat 30 mètres sax problème la ci yow. kon daal ba la dalee ay signes yoo xam ne da koy def sa yaram yooyu bokk na ci. bokk na ci loolu bokk na ci. dama ne la bopp metti tànk yu metti ak yaram bi metti. et puis booy tur ndox ni day jaune mën na dem ba mel ne ataaya. bu xasee ba laal sa foie bi da ngay gis sa bët yi dafay commencé di soppeeku day jaune. mën na dem sax ba vert
booy tuur ndax dafay sonn. day zone boo amee fekkee dafa commencé laal sa foie bi hépatite B bi. da ngay gis ne day zone et puis tamit da ngay gis ne da ngay gaaw a sonn loo def da ngay sonn doo mën a pour nga dox 30 mètres sax problème la ci yow. am na ñoo xam ba ñëwee ba àgg fenn fii loolu problème la ci ñoom. mais nag yàlla dañ ci dimbali ñun ñu koy faj. maanaam faj bi yow boo koy faj nan nga koy fajee day nekk loo xam ne lu gaaw lay doon wala traitement bu lay doon bi xam ne day yàgg. waaw hépatite B su ma xamee ne yow da nga amee hépatite B. ni ma koy fajee du yàgg ci yow du yàgg parce que tamit instant bi pour nga gis ku la fajal hépatite B problème la. médecins yi sax mënuñu ko faj. médecins yi mënuñu faj hépatite tubaab yi sax mënuñu ko faj waxuñu bala médecins yi fii. mënuñu ko faj am na ñoo xam dañuy dem ba beneen sax di faju hépatite B bari na ñu may woo di ma ko wax dem naa ba beneen ñii naan dem naa fii kenn ku ci nekk di recherche fan la war a faju jeeti feer boobu faj ko mënul fi mu toll nii mënul nekk. mais yàlla dimbali na ba am nga si ñoo si mas a faj daal. da nga naan ay junni nit faj naa leen ci garab yi ma lay jox. boo ko naanee dans 15 jours di nga yëg ne yow garab yi nga doon jël ak yi du benn. foo ko naanee incha allah rabbi dans 15 jours lépp loolu doon metti nga xam si ni hépatite B la feebaru hépatite B la. lépp loolu doon metti loolu day wér moom avant tout. sama faj li ci gën a yàgg 2 mois lay doon. te feebar day wér incha allah même bu laalee sa foie bi dama naan kooku laa dàq faj ka ki nga xam si ni sax mën naa dafa métrage mais ki nga xam si dafa dem ba laal foie bi kooku laa dàq faj. wallaahi waradul kax ba 2 mois feebar bi lu la ci daloon lépp day wér incha allah rabbi. Sëriñ May feebar bi nekk na feebar boo xam ne kon bu doy waar la parce que yow li nga wax nii nekk na loo xam ne daanaka boo xoolee dana dal ñu bare bari waaye maanaam bëgg nañ nga dikkal ñu ci li nga xam ne moo di faj mi maanaam yow naka nga koy fajee nit bu nit ñëwee si yow ne da am da nga koy jox ay garab wala dafa am loo koy jox daal ba tax muy wér. waaw su fekkee nit ki dafa ñëwee ci man ma xamee ne kii dafa amee hépatite B. parce que tamit am na en général seen bopp mën naa métti te doo amee hépatite B da ngeen def analyse ba ñu wax la da nga amee hépatite B. boo ñëwee ay garab la ma lay jox dama ne la garab yi bu fekkente ni da nga amee métrage bi lu ma mën na du passé 1 mois te wéro garab yi ma lay jox doo ko naan 1 mois te wéro incha allahu rabbi 15 jours rek dama ne la boo naanee garab yi ci ngay njëkk yi gis ne yow instant bi feebar mi ngi denc sa yaram bi lépp loolu doon metti muy bopp wala ngay tuur ndox muy jaune wala ngay ak nu mu la mën a manifesté woo sa yaram rek ngay sonn que ça soit lu mu mën a doon avant tout moom 15 jours yi ma lay jox garab yi incha allah rabbi day tane moom su fekkente ne da nga dem ba xam si ne laal na sa foie bi nag feebar bi bu laalee foie bi kooku mooy gën a naqaree faj kooku dina dem 2 mois garab yi ma lay jox 2 mois bu ko demee incha allah rabbi da ngay wér xam nga feebar bi kan laa ci mënta faj ki nga xamee seen nii dama koy jox garab te du ko naan ki nga xam daal respecté wul garab yi ma koy jox rendez-vous yi mais foo ko naanee incha allah rabbi da ngay wér moom loolu moom wérantiwu ma ko wallaahi waradul kan ba garab yi ma lay jox nii foo ko naanee te teg ko ci li ma la wax incha allahu rabbi da ngay wér macha allah sëriñ bi mu di sëriñ May nekk koo xam ne ku yàlla may la ci wàllum kii médecin traditionnel bi nga xam ne jamono ji mi ngi ciy liggéey waaye itam ci wàllum ñaan xam naa sax si kanam tuuti den dugg ci li nga xam ne moo di wàllum ñaan bi bala ñuy jeexal ci li nga xam ne moo di waxtaan bi waaye li nga xam ne jamono ji moo di feebar yi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy jànkonteel bëgg nañ mu dikk ci waaye itam maanaam ñi nga xam ne jamono ji ñooy seetaan te itam mbir mi dal leen ñu mën a ñëw ci ki nga xam ne moo di sëriñ May waaye sëñ bi am na loo xam ne itam jamono ji sonal na nit ñi mu di hémorroïde ndax hémorroïde da nga koy yëngu wala itam da nga koy kii traité. waaw hémorroïde feebar bu bari la. hémorroïde bu la dalee dama lay ñëwal ci bu la dalee ni mu lay def rek. hémorroïde daf lay seere. avant tout moom bu demee ba nga xam si ne commencé naa nekk ci yaram bi daf lay tëj. pour nga dem woon ak problème la. loolu nag bu yàggee mën na la indil problème mu ndigg mën na la indil problème bu biir buy metti mën na tamit aussi tamit di gonfler sa biir bi. hémorroïde. donc nag am na ay garab yu ñu ciy joxe yoo xam ne moom it du taxaw incha allah rabbi hémorroïde externe dafa am interne am. hémorroïde bu mu ci mën a doon rek incha allah rabbi boo ñëwee ci kàttanu yàlla dañ la koy fajal du taxaw. incha allah yow bi nëbb ak bi feeñ ngay faj lépp ngay faj. ñaari hémorroïde yooyu noonu yëpp bi nga xam ne dafa nëbb ak bi feeñ yëpp. boo ñëwee dañ la koy fajal du taxaw sax incha allah rabbi garab yi ñu ciy jox. kon mbokk yi xam naa kon du ñu guddal ci li nga xam ne moo di waxtaan parce que jamono ji li nga xam ne maanaam mi ngi koy faj nekk na loo xam ne bari na mënuñu fee nekk di détaillé par benn mais daal képp koo xam ne dangaa ñëw ci Serigne May wala nga jokkoo moom ci numéro yi affiché ci barre d'écran bi moo xam da nga am feebar bi mën a doon soo jokkoo ak moom ni ñàkk nga am ci ay saafara sëñ bi dañuy dugg ci li nga xam ne moo di wàllum ñaan bi nga xam ne jamono ji yaa ngi ciy yëngu di ko baaxee itam si askan wi
sëriñ bi dikkal ñu ci li nga xam ne moo di bayra boo xam ne dafay am kaaraange ndax bayra te amul kaaraange tamit loolu nekk na loo xam ne musiba la dikkal ñu ci loolu sëriñ bi. jërëjëf xam nga bayre dafa bari. dafa am bayre bu ñu bayre jigéen bayre góor déggu ñu ay bayre bukki xeet yooyu yëpp dafa am. dafa bari ay façon yu bayre mais xalaa ko leal nit ki ak bayre boo bëgg incha allahu rabbi bu ci jëflantee ñun ak yow ñun moom suñu mbir joon la du ñoo xam dañ la koy defal tey ngay toog di xaar ay at wala ay déedéet dañ la koy defal ngay gis ci saa si incha allahu rabbi. bayre boo ci bëgg nga gis léegi. bayre boo ci bëgg rek mbooloo bayre boo ci bëgg dañ la koy defaral du taxaw incha allahu rabbi nga gis ci sa bopp bu baax a baax a baax. ak noo ko bëggee rek gars yi bayre boo bëgg rek. boo mën di bëgg rek. sëriñ bi itam am na ñoo xam ne dañuy soxla ay wàllum ay tukki këyit leen di jafe lool lijjante këyit yooyu ci aju day xaw a jafe seeni mbir yooyu da nga koy ñaan ba nit ki am ay këyit. waaw gën a yombee wala. waaw xam nga mbiru këyit nawet ma ci insisté ndax ñu bari dañ ci wax mais mbiru këyit mbir bu doy waar la. waaw mbir mu doy waar la ñu bari dañ si di jéem a kii sax ne dañ ciy nam-nam di ci ñaan mais nit ki il faut que pour nga ñaane ko ci këyit dafa am il faut nga xam tabiyaam nga doog a mën a xam kii ci ban fànn nga koy ñaanale te ñu bari dañ ci jël ay risques mais nag dama ciy insister foofu rek di wax ne nit ñi sonn nañu benn parce que kuñ dégg ñu ne kii mën na faj wala mën na ñaan nit ñi dañ daw dem ci te damay wax rek ne nit lépp loo xam si ni daf koy jël di ko dugal ci biiram bi wala mu ko jël di ko jox ak njabootam dafa war a nekk loo xam si ni lu leew la te nit ki tamit wur laa yaakaar ba pare nga wëlbati ko yow di ko war wala nga lekk xaalisam ci ni ko sudul noonu parce que ñu bari dañ may clamé loolu sëñ bi man kat kii ba ma ko joxee ba ma ko defee nii ay kayit moom lijjanti naa ñu dudul jeex ñoo xam ne nii ñaanal naa leen ci suñu borom dimbali leen ci dama leen ko waxee woon noonu mu amee noonu loolu moom képp koo xam si jëflante nañ ci incha allah rabbi sa xel na ci dal bu baax. kayit yooyu man ngay lijjanti ak lu dul kayit yi buñ ci jëflantee incha allah rabbi suñu borom dina ma ci may ndam ndax seeni borom doo nga fi nekk ñu leen ciy ñaanal suñu borom di leen ci dimbali. waaw li may wax rek ku ma mënta ñaanal ak koo xam mënu ma ko faj mooy li ma la wax nga bañ ko utiliser ni ma la ko waxee woon. su ma ne laa jëlal 2 jours wala 3 jours wala 15 jours defal ni ma la ko waxee. mais bul jëlal bul fausser rendez-vous bi ma la xam si ne moom laa lay jox. sëriñ bi ndax da nga yëngu ci wàllum listixaar maanaam seet ak ya ci aju ndax da nga yëngu ci loolu. waaw yooyu yëpp dañ ciy yëngu. ki nga xam ne maanaam dafa bëgg ku ko seetal dafa lay woo wala day ñëw. ki bëgg ku ko seetal kooku mën naa toog wax ma soxlaam. ñu seet rek parce que seet dafa am ay façon am ñoo xam dañuy listixaar ñii dañ lay fanaanoo ñii dañuy dugg xëlwa bari na daal ay façon yoo xam ne si noonu la nit ki di seetee. mais ci fànn yooyu yëpp incha allah rabbi dañ ciy jëflante ak doomu aadama yi. képp koo xamante ne nii soxla nga ko mën ngaa toog fa nga toog wax ñu sa soxla. ñu xoolal la ko wax la ne la nii ak nii bu fekkee ay sarax la laaj ñooy la sarax yaa ngi nii fekkente ne ni tamit dafa laaj ay ñaan ñu yónnee la ñaani foo mën a nekk ci kàttanu yàlla. sëriñ bi itam koo xam ne maanaam daal mënul téye dara lu mu yor day dem maanaam daal. mënut a jàpp dara ñu koy wax loxo bu bënn ndax yooyu dañ koy ñaan. waaw xam nga loolu dafa bari. ci li ma doon wax léegi ci hépatite B bi rek maanaam booy xool Sénégal ñi ci loolu lim leen dalul bariwul. nga xam ne seen nii seen loxo dafa bënn. lu ñu yor du taxaw am na ñoo xam dañuy yor xaalis sax programmé ko feneen. mais day mel ne dafa am ndog mu leen dal boo xam ne seen nii far fos dañ koy jël def ko feneen. wala ñoo xam si ba ñu yoree xaalis bi du taxaw duñ gisati xaalis bi. mën nañu yor ay millions wala mën nañu yor ay xaalis bu takku. lu mën a doon rek. xaalis bi day mujj seey mais xalaakulaal lu ci mën a am rek suñ ci jëfalantee di nga ca gis sa bopp bu baax a baax bëriwuñ nag di génn sax ci télé di wax ni tey yaa ñëw fekk sama kër xaw ma nu ma lay def mais kuy xool kër sëriñ May Amar bëriwul lu ñuy génn ci télé di wax parce que loolu du seen moomeel te suñu maam yi depuis yàgg na bi ñu nekk Sëriñ Tuubaa ni mu leen seexale Cheikh Ibrahima Dior ku ko xamoon ku masaan laajte waxu docteur Sëñ Tuubaa daan la demal ci Cheikh Ibra Dior ndax moom moo fi docteur l'islam Cheikh Ibra Dior moom Sëñ Tuubaa moo ko seexal ci moom lañ bàyyi ko ci lañ sox ko moo jur sëñ May Amar jur sëñ maama moo ma jur du ñuy wax ci télé sëñ bi ba ay nit ñëwal nañ ko ba tàyyi bëgguma wax ci rajo xeet yooyu te ci xeeti faj yi mu daan faj waaye daaw ko nangu waaw waaye nag jamono ji dafay àgg foo xamee seen nii buñ dikkee introsé la foo jaar di nga ci mën a wax sa participation ci nit ñi macha allah sëriñ bi xam naa duñu guddal ndax jamono ji daanaka temps bi bëriwul man daal képp koo xam da ngaa yittewoo wàllum ñaan moo xam lu mën a doon ak itam li nga xam ne moo di
jamono ji médecin traditionnel nga soxla ko bëgg ko la faj maanaam koo xam ne dafa lay faj moo xam hépatique B la ak feebar boo xam ne da nga ko am mu nekk sa yaram daal da nga bëgg mu wér da ngay jokkoo ak sëriñ bi ci numéro yi nga xam ne jamono ji mi ngi affiché xam naa dañu fi nekk di détaillé nag di wax naan lii lay faj waaye képp ku ko woo daal di nga gis njëriñ daal bu fekkee da nga ko diis sa soxla daal maanaam daal yaakaar naa di nga am maanaam résultat bu leer ne maanaam daal mbir mi daal saafara na xam naa kon sëñ bi sa kàddu mujj rek tàggu mbokk yi. waaw sama kàddu gu mujj fi may daane la mooy di sensibiliser waat nit ñi di leen di incité waat ci feebar bi nga xam ne si moom laa doon waxtaane léegi foofu lay mujjee muy hépatite B. nit ñi bëgg nañoo faju gis ñu ko leen faj dañuy dem hôpital ba sonn bari na ci ñu leen di wax ne leen mën naa leen faj ñu jox leen ay garab te duñu wér nit ki soo mënul sa liggéey da ngay wax ne mënuma wala ba nga xam fa nga cee yem bu ko defee nga bañ a ameel benn nit àq fee bari na nit ñi xamuñu ko leen faj amuñu ko hôpital mënuñ dañ leen defal ay analyse am na xam dañuy toog ay 6 mois def ay analyse mënuñu wax bu fexe ba jox leen ay garab ay analyse rek lañ leen def loo sonn nañ ci trop mais wallaahi war dul kax ba képp koo xam ne jëflante nañ ci doo toog 2 mois te feebar bi fu mu mën a àgg ci sa yaram moo xamee agsi na ci foie bi moo xamee deme nga ba xam si ni mi ngi àgg ci cancer foo mën a dem fu mu mën a àgg ci yow incha allah rabbi dañ koy faj lii waa ji doon wax rek maa ngi doon seetaan benn ci télé bi un jour waa ji di wax mu ne hépatite B bu la dalee waroo tal sa yaay waroo tal sa jabar waroo tal soxna pourtant li muy wax noonu yu ci bari am na bu la dalee feebar bi loo waroo tal leen lu dul wér parce que virus bi day dox te mën na dund ak yow ay weer mën a dund ay at mën a dund ak yow benn 1 mois rek ray la parce que feebar li muy ray dafa bari maa ngi ci insisté waat bu baax di sensibiliser waat nit ñi ñu feebar bu la dalee nga jéem a fexe noo fajoo wala nga dem hôpital defal ay analyse képp koo xamante ne gëm nga nit ki mën na la ko fajal nga dem fajal la ko. wasalaamaaleykum maa ngi nuyu nag waa 5M TV. maa ngi leen nuyu lu bari nuyu Cheikhouna mi nga xam ne moom laay jàkkaarloo nii. sama xol sedd na lool te dalal bi ngeen ma dalal fii tey sama kër. jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ bi jërëjëf.